Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidinaa mawlaanaa muhammadin al amiin wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyu lislaam di leen dalal ci bis bu màgg bii ci barab bu tedd bii di mujamma Cheikh Ahmadul Xadim di leen ziyaar bu baax a baax te it di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi bu baax a baax a baax. kon xam naa dañuy ñëw rek mubaasharatan ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. tey nag ñu war a ànd ak jàmbaar yoo xam ne yaakaar naa deesu ko xamleeti kenn ci Sénégal rawatina ci dëkk bii di Touba muy alimaamul allaama sëñ Mbàkke Abdourahman. kon tey ñu war a ànd ak moom ci tomb bu am solo boo xam ne nii wax dëgg yàlla jamono laaj na ko lool waaye tamit rawatina bis yi ñuy dund ci yu mujj yi. kon ñu war a ànd ak moom ci tomb boo xam ne moom lañ tuddee zahiratu intishar al kadib asbaabuha xuturatuhu wa awaqibuhu damima li faa'ilihi. te mooy kat ku ne xam ne jamono jii nii maanaam li ñu tuddee fen moom daa xaw a tasaaroo lool ci li nga xam ne mooy mujtama bi. léegi sëriñ bi bu ñëwee dinañu leeral bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy fen ñaar yi lan moo koy waral ak it ban gravité la am mooy danger bi waaye tamit mujj gu ñaaw gi nga xam ne dana ko jural ki nga xam ne moom mooy def ñaawteef foofu noonu. kon nag incha allah ñoo ngi ñaan mbooloo mépp ñu xerawlu ko bu baax a baax waxuñ déglu waaye ñu xerawlu ko bu baax a baax ndax jàpp naa ne moom waxtaanam ñëpp xam nañ ko na muy baaxee na muy selle. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te déglu bu baax a baax li mu wax ndax bu jógee ñu mën cee am ay bind yu yoo xam ne dañu jariñ bu baax a baax. kon dañuy jox kàddu gi rek al cheikh al allaama mu daal di ñëw ci tomb bi insha allahu taala. kon Serigne Mbacke ñoo ngi lay dalal bu baax di la jox kàddu gi. a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar am mbégte lool ci teew ci bérébu xam-xam bu tedd bi nga xam ne fi lañu daje tey di jëmmal lu rëy rëy ci diine ji waaye di jëmmal lu rëy rëy ci wooteb sëriñ bi. di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy xidmatul muslimin te woote jataay bii di ay ndaw yoo xam ne xam-xam yitteel na leen ak njub yitteel leen. ñaan sunu borom sàmm leen te dëgëral leen te baril seeni kem. di nuyu kon mbooleem ñi fi teew ak képp kuy dégg sunu kàddu. di nuyu it kilifa yi fi teew te bokk ci ñoom sëriñ Mor Bousso mi nga xam ne ci kilifa yi Rawdu Rayaahiin la bokk ànd ak sëriñ Mor Ndoom. mu mel ne jataay bi mbokk yi dañ koo cërale daayiratu Rawdu Rayaahiin kon ñoom ñu teew fi ci seen tur waaye teew fi ci tur daayira bépp ak bokk yi nga xam ne xam naa ci kanam ñi ngi ñëw
waaye di nuyu sunu mbokk sëriñ Mouhamadou Mourtala Touré di rafetlu teewaayam muy ku am taxawaay yu am solo fii ci liggéey bi di liggéeyu xam-xam ñaan sunu borom gën koo dëgëral gën koo sàmm gën ko barkeel kon di leen nuyu ñëpp di leen jaajëfal di leen ndokkeel it ci yëngu yi di ñaan sunu borom barkeel ko nii ko sëriñ Ibrahima Khalil waxe da ngeen a sàkkoon ñu waxtaan ci li ñuy wax alkazib moom kàcc la ko tudde danañ ko tuddee tur yu bari waaye li muy tekki rek mooy lu ñàkk solo la yoo xam ne bari na ay turam yoo xam ne sax teggin mayewut di jaar ca digg ba ci barab yëpp ci buntub jàngale nag manis nay wax waaye boobaa ñu xam ne jàngale mee ko laaj tànn giñ tànn tomb bi rek lu yaakaaru la ay ndaw yu xalaat ne war nañoo waxtaane ci alkazib lu koy waral lu muy wàññi fu muy jëme nit loolu am solo lu yaakaaroon la ndax ñi gën a loru ci kazib mooy ndaw ñi am na ndaw ñoo xam ne seenu ndaw ba seenu mag lépp yàqu na te ay kazib moo ko yàq ñu dugal leen foo xam ne lépp kazib la ñuy sonn guddeeg bëccëg te duñ jariñu kon bu ay ndaw dajee xool ne lii am na xutuura bu ci nekk ñu bëgg ñu waxtaan ci loolu lu yaakaaru la ndax dëgg la ayib la ñaawteef la waaye nag lu tasaaroo la tasaaroo na ci ba ci barab yu ñu ko foogewu kon ci barab yépp daanaka ci awsaat yépp ci sharaih yépp boo demee fekk fa ay kaddaabun waxuma ay kaasibun waaye ay kaddaabun lay wax ay narkat te muy loo xam ne bokk na ci yi gën a ëpp lor ci biir ab société li yàq société foofu lay tàmbalee ndax mooy wane lu bokkut ak li am kon bu ay ndaw dajee ne nañu waxtaane loolu lu am solo la lu am yaakaar la ñu ngi ñaanu su borom doon waxtaan wu am njariñ woo xam ne dana am jeexit ci ñun ñëpp tax ñu xam ne lu mat a moytu la amul njariñ fii ci àdduna amu ko it ci àllaaxira lum lorut nit du ko jariñ lum lorut nit du ko jariñ kon waxtaane ko am na solo ci biir waxtaan wi it sër Ibrahima junj na tomb yi ñu ci war a waxtaane danañ xamle lan mooy kazib dëgg-dëgg ak lu koy waral ak danger bi ci nekk lan la ak fuy mujjee nit ki ci tënk alkazib mooy wax la ca ginnaaw dëgg ñaar rekk am dëgg mbaa nar lépp kàddu guñ yëkkati te du dëgg rek kazib gépp kàddu guñ yëkkati te du dëgg kazib dëgg lan mooy dëgg mooy li dëppoog li am su ma nee gis naa diw te fekk gis naa ko loolu dëgg la bu fekkee ne gisuma ko kazib la su ma nee dem naa barab sàngam te fekk dem naa fa dëgg la bu fekkee dem ma fa kazib la ni ñu koy waxee lu dëppoog dëgg mooy sidqu waaye lu wuuteeg dëgg mooy kazib doonte nit ki mën naa wax ay wax jàpp ne noonu la fekk du noona loola kazib la loolu moo tax kazib dana nekk lu ñu tey waaye dana nekk njuumte moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kadaba alayya mutaammidan danañ ci dégg ne xad yakdibul insaan wala yakun mutaammidan nit dana wax lu dëgg fekk jubluwu ko booba bàkkaar lay teggi waaye du tee mu nekk aw nar na bàkkaar lay teggi ginnaaw jubluwoo ko woon da ngaa juum da ngaa jaawale da ngaa foogoon lu nekkut loola mën na laa musal ci bàkkaar ba ci war a juddoo waaye nag wax lu dul dëgg la kon saa bu nit waxee rek te wax ja ñu xool ko dëppoowut ak li am jàpp leen ne loola kasib la ak ku ko mën a wax nag ñu xool nag ba xam ndax da ciy am bàkkaar
wala amu ko ca. xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yakku thaabitan bi qawlil ulama loolu la sëriñ bi jàngale woon. tënk ci dëggi kasib mooy nga joxe xabaar boo xam ne bokkut ak li am. waxte wax yu bari ne lu ñaaw la lu bon la dana waral rëbbum yàlla. fa huwa xabihun mujibun ida jala laanata rabbil arshi fi ma nuqila ak ci aju yépp. kon ci tënk kasib wala fen wala nar wala kàcc ni ko sëñ Ibrahima waxe léegi mooy wax lu wuute ak li am. waaye nag dana doon ay wax dana doon ay jëf dana doon yéene it nag. nit dana nar ci ay waxam waaye dana nar ci yéeneem waaye dana nar ci ay jëfam donte bu dee jëf mbaa yéene danañ ko wutal weneen tur waaye fil xaqiqa ba tey kasib lay doon. nit ki su yéenee lu bokkut ak lim jëf bu wanee ne lii lay yéene te jëf fekk yéenewul loola loolu danañ ko tudde njistal bu dee ci jaamu yàlla waaye fil xaqiqa ba tey kasib la ndax la mu wax ne moom la jubluwul lool. loolu it moo tax dana nekk ñett yooyu yëpp danañ ci ñëw. dana nekk it fen dana doon fen wuñ sos nga xam ne moom amul asaas loolu la ñuy tudde iftira ci arab wala ñuy tudde ixtilaaq ku jekki-jekki rek sos ab xissa boo xam ne minal alif ilal yaa dara amu ci. daa toog rek di léeb di sàngam daf naa nangam barab sàngam te mësta dem gis wala mësta def loolu ci biir kasib moo tudd iftira ñaaw dóor dañ ko tudd ixtilaax nga xam ne lépp yàqu sos. waaye dana doon lu am cosaan nga yokku ca mbaa nga wàññi ca ba tax doonut lu mu doonoon. am na yoo xam ne am na ab xista dana am nit jël ko yokku ci lu bari ba doonut lu mu doonoon. loolu ba tey kasib la arab yi di ko tudde al mayin wala boog nga wàññi ca ba dóorutu la mu doon teg jël ab xisa dagg ko ci digg ba seet la la ci ñor nga joxe ko mu mel ne lii la kii wax fekk loola bokkute la mu wax nga ne diw moo wax lii loolu ba tey kasib. kon dana doon mbir mu am nga yokk ca lu ca bokkut ba mu jox meneen maanaa wala nga wàññi ca lu ca bokkoon ba mu jox la meneen maanaa. waaye bi ci gën a màgg na gën ci raw mooy bi nga xam ne moom amul benn asas yaay jékki-jékki rek ñëw jug sa jug boo xam ne lépp nar la yooyu yëpp nag amu ci benn bu baax donte am na ay wuute waaye benn baaxut ñu bàyyi xel loolu. ab atteem ci lislaam nag moo di ne bokk na ci yi ñu gën a bañ bokk na ci yi gën a bon bokk na sax ci alkabaayir bàkkaar yu mag yi nga xam ne tuub mooy tax ñu jégal la bàkkaar yu mag yi nga xam ne kenn du la ko jégal te tuuboo ko xam nga day gis ci lislaam lu baree bari ñuy wax ne ku def nangam ñu jégal la say bàkkaar ku def nangam ñu jégal ko ay bàkkaaram yi jiitu yu mujj yooyu yëpp saxaa'iru dunub moo tax ñuy wax bàkkaar yu ndaw yi léeg-léeg jëf ju baax mën naa tax ñu jégal la ko wax lu baax mën naa tax ñu jégal la ko waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax ñu jégal ko nit. kasib nag ci bàkkaar yu mag yooyu la bokk moo tax lu moo tax moytu la donte jàng nañ ci aljawharu nafis sëriñ bi tënk ca ay wax yoo xam ne ay woroomi xam-xam yu jiitu ñoo ko waxoon séddale fen ne dana nekk juróomi xaaj léeg-léeg mu nekk lu war léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp léeg-léeg mu nekk lu dagan léeg-léeg mu nekk lu ñu sib léeg-léeg mu nekk lu xaraam juróomi xaaj yooyu ñu tudd nga xam ne mooy ahkaamu shar wax fa muy nekkee waajib mooy ngir xettali bakkan wala ngir xettali alali jullit bakkanu jullit ak alali jullit bu fekkee ne kàcc rek moo mën a tax mu mucc boobaa day jàpp ne wàcc daa war wax ne sopp nañ ko ngir neexal sa soxna wala neexal sa doom si sib nañ ko boobaa sopp nañ ko ngir ci xare bu ñuy jihaat
nga fexe ba yéefar yi jullit ñi mucc ci yéefar yi nar woo ngay nar ngir loolu day jàpp ne la ñu sopp la ndax yaa ngi ciy xidmal diine ñu sib ko bu fekkee ne ngir neexal su soxna la wala ngir sa doom donte am na ñu wax ne woowu sax dagan na waaye ñi ko sibit dañuy gis ne mën naa yàq ndax bu leeree rek mën naa la nga doon bëgg mën naa jur safaan bu dee wi araam nag mooy wax ne amulul sharia njariñ maanaam kenn mënu caa jariñ waaye bi sëriñ bi nettalee bayit yooyu da caa nettali wala bayit woo xam ne mooy xulaasatul qawl wa qaala qawmun kulluhu xabiihu wa huwa fi madhabina saxiixu loolu mujj wax am na yeneen gaa yoo xam ne taqsim bi ñu taqsim kasib ne am na juróomi xaaj moom nee nañ dara rey fen baaxul daane loolu nag mooy as saxiix fi l madhabil maliki dañoo laajoon malik ne ko fen ngir nangam nag mu ne laa xayra fil kadib nee na fen yiw newu ci moo tax mag ñi ridwanullahi alayhim bokkoon na ci seenu mën a jàngale ak seenu ñor li ñuy tuddee gaaral ta'rid dañ ko doon jëfandikoo foo xam ne dañ jàpp ne wax fa lu dëgg mooy tax nga mucc wala mooy tax bakkanub jullit mucc te nga am foo mën a jaar ba doo wax lu dëgg daf ko ay moo gën ngay wax lu dëgg sunu sëriñ Habib Mbacké radiyallahu anhu dañu daan jàngal ci misaal loolu ne bu nit doon làqutu ñëw dugg sa néeg am ku koy wër ba dugg ci ñëw ci bunt bi ne ana diw mu leer na ne bu génnee dana ko rey mbaa mu teg ko lu metti te amoo menn pexe te boo ko ne mi ngi fi dana jàll si yóbbu ko nga rëdd aw rëdd teg sa loxo ci biir rëdd bi ne ko nekkul fii de mooy nekkul ci biir rëdd bi nga bëgg a wax yow moom nag day jàpp ne nekkul ci néeg bi nga wax mooy kon yow fexe nga ba musal nga waa ji waaye nag waxoo lu dul dëgg nga xam ne bunt yu mel noonu dañ doon jàngal nit ñi di ko ubbi ngir mucc ci wax lu dëgg kon ci dëgg-dëgg fenn wu baax amul bu dee daruro it foo mën a am bunt boo jaar ba def leneen lu lay musal ci wax lu dëgg moo gën kon day wane rek lu ñàkk solo la lu ñàkk solo la sopp nañ ko ci jihaad lañuy wax sopp nañ ko ngir defare ay mbokk waaye ku mën a fexe ba lépp jàkk te doo wax lu dëgg daal mooy li gën mooy li gën nit ñu baax ñépp ko bañ di ko moytu dañuy wax ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu dañuy wax ne ku jafee jëflanteel la woon ci wax ak moom saa bu la laajee dara boo ko waxee lu dul dëgg dootu la laaj yow kenn ne ci yow boo ko waxee wax ju gàtt mu jëppi la ne kon da ngay doon ku yiw mën a tontu te doo wax lu ñaaw waaye doo wax lu rafetut waaye doo wax ju gàtt waaye doo wax lu dëgg it nag moo tax yar am solo nit kuñ yar nag mu mën loolu léeg-léeg nga toll ci situation boo xam ne léeg-léeg wax lu dëgg wala wax ju naqari yoo xam ne kenn du ko mën a dégg moo fi sës waaye bu ñu la yaree mën ngaa fexe ba li nga bëgg mu jàll dana jàll te doo wax lu du dëgg waaye doo wax ju rafetul ci tam loolu bokk na ci njàngam Sayyiduna Abu Bakar dafa daan wax naan iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba mujanibul iman da ngeen moytu wax lu dëgg ndax dafa dàqonte gëm yàlla danañ ci ñëw sallallahu alayhi wasallam laajoon nañ ko nit dana nekk ab ragal ab jullit mu ne waaw wax yu bari waaye dana nekk fenkat mu ne déedéet Sayyidna Omar daana wax lu am solo lu mat bàyyi xel nee na dëgg suufeel ma te loolu néew na lu muy am moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na lu muy amit néew na lu fen di yëkkati nit néew na lu dëgg di suufeel nit waaye nee na dëgg suufeel ma moo ma gënal fen yëkkati ma ana kooku mbokk yi ak suñ jamono ji nga xam ne léegi am na ñoo xam ne ci ay fen la ñuy dund maanaam ay mbër lañ ci fen nit ñi di leen topp te ñoom ñu leen topp ak moom muy wax ñëpp xam nañu li muy wax dëgg ba mujj mu siiw fu ñuy lim ñi limaale ko loolu bokk na ci màndarga yi waree ne jamono ji yàqu lañ nekk jikko yi nga xam ne ku ko jikkoo ñëpp dañ laa waroon a ber foo dugg ñu ne cem koo xool mu gestu mu dumóoyu la ñooñu la ñuy yaatal ci ay barab ngir lan ay narkat lañ ay champion lañ ci nar saa buñ naree naroo feeñ ñu jàll ci leneen
loolu bokk na ci kon wuute nag lii Sayyidna Omar radiyallahu anhu doon wax baax wax Ibnu Mas'ud daana wax ne ñaawteef yi bi ci gën a bon mooy fen moom wax dëgg ci dëgg ak ci nar ak lu mën a xew rek fen baaxut moom nee na moo xam da ngay kaf moo xam kafu al imam al ahnaf it mas naa wax lu am solo nee na ku tedd du fen du wor ku tedd du wor nee na boroomum xel du fen saa bu fen amee rek jàpp leen ne xel wuute na ko nit ko am xel dëgg-dëgg xam li ne ci ginnaaw fen dara du ko jaral di waxu fen dara du ko jaral ci àdduna waxoon na it ne ñaari yi duñu daje mukk fen ak muru'a li ñuy wax mbañum ruus am looy jomb ak doon fenkat mënuñoo ànd nit ki day nekk boroom muru'a wala mu nekk fenkat waaye duñ mën a nekk ñaar yow mukk ci àdduna loolu lépp nag kon day wane ak ñàkk soloom ba nit ñu baax ñëpp yàgg a wax ne lu mat a moytu la ndax li muy yàq moo bari su ko defee anam yi ma doon wax léegi nag fen dana doon ay wax moo li gën a siiw wax lu wuuteeg li am loolu it am na fen yu wuute ndax nit ñi danañ fenal yàlla seen borom di fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di fenal seen moroomi jaam bi ci gën a garaaw nag gën cee dansé mooy fenal yàlla te mi ngi am nag fii ci sunu réew mbokk bi fenal yàlla ay anam yu bari la saa boo nee yàlla askan ko loo xam ne bokkut ak la am yaa ngi koy fenal nit ñi wut mbooloo bëgg daraja bëgg siiw bëgg nangam tax nañ ñu bari léegi di fenal yàlla saa su ne sunu borom xamal ne ma nangam bis fi ngeen dégg ci tasukaayu xabaar yi nit koo xam ne day toog loolu mu wax ko rawatina bu dara jubee loo xam ne yitte yi nit ñi da caa jub moo xam lu am njariñ la moo xam amul njariñ da ngay dégg ñoo xam ne dañuy taxaw di tànn rek saa bu dajeeg mu am ni ñu jàpp ne dara lañ waaye saa bu ñu tàndee benn mu am na fukki tànd yu mooy waaye dafa mel ni nit ñi it doo xam daal lu xew dañuy mujj teewuñu leen déglu diw sàngam wax na nangam wala waxoon na ko te fekk lu ko jiitu wax na juróom-ñeent yu mel noonu yëpp ay nar la mel ni da ngay wax ne sama borom moo ma xamal li nangam mooy am nii lay amee loolu fenal yàlla la jox sa bopp garaat boo xam ne da ngay wax ne yàllaa la ko jox fii ngay dégg waajo bu yàggut waajoo xam ne day nettali lu mu demee barsàq ak ay nit ñu fekk génne leen sawara yóbbu leen àjjana ci ay yu kenn xamul yoo xam ne moom ñu koy wax moo gën a xam li muy wax wéru ñi taw di ko déglu ñëpp seen diggante yàlla xam nañ li muy wax lu wér waaye danañ ko déglu am ñuy mel ne dañuy dëggal li muy wax loolu fenal yàlla la woote woo sa bopp cër boo xam ne sa diggante sa bopp xam nga ne amoo ko te léeg-léeg ñu dox ba gis lu ko firndeel ne amoo cër boobu loolu fenal yàlla suñu borom la fenal yonent bi ay salaam bari na xadiis yu bari ñuy wax yoo xam ne bañ nee ba ci biir ba ulamaul mustalah gëstoo dem nañ ba xam ka ko wax am na ci ñoo xam ne sax yéene ju rafet lañ amoon xëy na bëgg nit ñi xamee lu baax tax ñu sos ay wax yonent bi ay salaam ko waaye dara baaxu ci ndax moo waxoon ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar ku ma fenal te tey ko na waaj te xam ne biir sawar am na fa barab kon wenn fenn bu baax amul suñu borom nee na wa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiba ku dàqa tooñ kiy fenal yàlla amul kon nit ñaa ngi koy def ñoo xam ne loolu benn façon la ci yonent bi ay salaam ñu ngi koy fenal waaye ñu ngi fenal jullit yi seen biir bare na luy xew ci biir société bi ba yàq lu baree bari cosaan la aw fen la shahadatu zuur bokk na ci bàkkaar yu mag yi te lu baree bari lañ ko gis benn waaye bu nar aw naram wut ay gaayam ne leen bu ngeen dikkee na ngeen ko seeree nii ñu mën a teew ci am pénc diw sàngam moo def nangam maa ko fekkee te fekk la ngay wax dara du ci def am ñoo xam ne métier lañ ko def li ñuy tuddee avocat mën naa baax bu fekkee ne dañ cee jublu liggéeyal yàlla dañ ci jub wane dëgg ndax nit dana tooñ ñu nangu ne moo tooñ waaye sàkkul ko ndimbal
am maa nag fekk nit mu tooñ nga wëlbatiku mu mel ni moom dëgg moom lañ tooñ bañ jox ko ay droit kooku soldaaru narkat la. te am na ñoo xam ne da ngay ñëw mu leer na le moom moo tooñ nga ne ko daa bëgg nga wëlbati tooñ gi jox ko sama adversaire nga ne ko bismillah fay ma xaalis mu fay la xaalis nga dem falsifié jaxase ba ñëw ne kii nga xam ne moom yëpp xam nañ ne moo tooñ ñu ne léegi moo yor dëgg charia nag zahir lay atte daana ko wax ne saa bu atte bu noppi da ngeen xam ne ci zahir lay atte waaye képp koo xam ne lii ma la atteel rëyu làmmiñ wala bari pexe tax bu ëllëgee da nga ko dajeeg sa borom da nga ko lijjantiwaat zahir la ñuy atte waaye baatin moom bu wuuteeg buñ la attelee ci zahir lu wuuteeg li amet mu cëgoo fii nag am na nit ñoo xam ne ci seeni doxin da ngay jàpp ne gëmuñ yàlla ndax gëmuñ bis ci ndax li ñuy def ñoom seen adduna la ñuy lijjanti àllaaxira seen yoon newu ci kon li ñuy wax shahadatu zuur moom lu tasaaroo lu yaatu la ñi ci mucc it nag bëriwul ndax dafa bari ay anam yu muy am léeg-léeg nit def ko sax du ko yëg léeg-léeg nit def ko léeg-léeg nga yërëm nit defal ko seereel ko loo xam ne fekki woo ko loolu it du ma ta moytu la kon bokk na ci xeeti wax lu dëgg yi loo xam ne ay wax lay doon li ñuy tuddee shahadatu zuur bokk na ci ñi nga xam ne dañuy fen rek ngir kaf ak ngir bëgg nit ñi ree ay comédien la ñu doon comédie mën naa am waaye lépp dëgg lay doon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na kaf ak njabootam waaye mësta wax lu dëgg gis ngeen ba mu waxee soxna soosee ñëw ne ko ñaanal ma nga tabbi aljanna mu ne ko màgga du tabbi aljanna da du kaf ak moom ne ko doo tabbi àjjana sa màggatay bi inna anshanahunna inshaan fa ja'alnahunna abukara waaye kaf yi lu mu bari bari li muy wax lépp dëgg lay doon fii nag day gis koo xam ne moom ab mayekat lay tudd boo koy mayee xam ngeen fii ci sun ma li muy tekki mooy sos ay wax yoo xam ne amul cosaan waaye ay maye rek la tudd daa bëgg daal jaww ji daa tàng ma bëgg mu feex am ci ay jàmbaar yoo xam ne maanaam boo leen fekkee ñu toog di wax nar wi dañ koy wutal lépp wutal ko barab wutal ko ay jëmm wutal ko waxtu te lépp ñoo ko nar loolu lu doy war la donte am na wuute tuuti nag yi nga xam ne moom dañ koy wax ci turi mala yi ngir du ci jubloo jàngale am na ci borom xam-xam yu wax waaye daa am ñoo xam ne moom dañuy sos ay xissa ci biir jamono ngir rek bëgg nit ñi di bég di ree doy salaam noonu na mbugal ñeel na ki nga xam ne day waxtaan ngir nit ñi di ree te li muy wax dara du ci dëgg waaye bëgg nit ñi ree rek tax na su dikkee fekk nit ñi toog daal mu jekki-jekki sos benn xisa bu rëy ñëpp di ree bu dee ba ci biir mu xamal la ne moo ko fent fi mu toog la ko fent am na ñoo xam ne ak may lañ am ci wàllu ko fu ñu toog mën nañoo fent xisa mas nañoo am dëkkandoo joo xam ne mbokk yi dañ ko nattu ba xam ne saa boo bëggee daal kii soo doon tooñ ba wax benn xissa boo mën a nett ci àdduna boo noppee mu nettali beneen xissa bu nuroog booba boo xam ne moom dund na ko foo mën a nettali xissa rek boo àggalee mun la mën koy bis sàngam def naa nangam wax la bu mel noonu da ngay mujj yow ci sa biir ñi ngay jaxasoo dañuy dem ba xam la te doo yëg ne xam nañ la nga xam ne bu ñu ko bëggee tooñ kenn yi jekki-jekki day ñëw rek daal ne man de damaa gis fee romb benn waaye nangam mun laa man de loolu mos naa romb lu ko raw daal di nettali beneen xissa am na ñu mel noonu ñooñu dañ bàyyi xel ni waxoon ne waylun lilladi yuhaddithu fa yakdib li yudxika bihi alqawma waylun lahu waaye feneen mbokk yi ni muy doone ay wax noonu lay doone ay jëf am na ñoo xam ne dañuy fen ci seeni jëf donte fen ci ay jëf dana tudd ak nifaaq ndax wane lu bokkut ak li nee la waaye am na masalan day gis nit koo xam ne ni mu taxawee nii ni mu mel maa melut noonu moom ñaar dana ko waral bëgg dara dana ko waral ragal dara dana ko waral am na ñoo xam ne buñ ñàkkee di sàkku ndimbal danañ wane ak yoggu-yoggulu ak yërëmtalu koo xam ne meluñ noona waaye suñ gisee ku am dara ku yor dara ku yaakaar ci moom dara dañuy jékki-jékki soppiku daal di doon am malade daanaka tàmbalee wonk tàmbalee def loo xam ne ay acte la yoo xam ne lépp ay nar la parce que melut noona yëgu dara waaye bëgg na dara tax muy def lu mel noonu loolu ay wax ay jëf la yoo xam ne du dëgg ay jëf la yoo xam ne dëgg
gis ngeen mbokk yontu yàlla Yuusuf alayhi salaam ya keroog ba ñëwee ca ngoon nga seen bàyyi ñëw ñëpp àndandoo di jooy yooyu wax du dëgg ñoo def Yuusuf liñ ko def ñëw di wane fa jaaw abaahum ashaan yabkuun jooy yooyu ay jëf la waaye nar la ndax lañ ñu bëgg a wane bokkut ak li am kon ay nar dana nekk ay jëf lu bari nag la ci suñu biir nit ñi léeg-léeg nit koo xam ne buy ngoro ji fenn di wuti soxna ni muy melut noonu day abbu ay mbubb abbu waruwaay abbu ay àndandoo ba ku la gis jàpp ne nii nga mel bokk na ci ay lorom bis bu pënd bay wuri nga ñàkk la nga amoon lépp lu mu la may daan la ko xañ moo tax doomu aadama li ñu soxla ci moom na nekku naturel mel ni mel mu baax booy wut ak booy moytu lépp melal ni nga mel fii nag am na ñoo xam ne ci seeni comportement meluñ noona saa buñ jógee jëm ci ak kilifa daal di yor melu ni ku yiw soo dayee ñoom jàpp leen nit ku baax mais waaye boo leen fekkee ci mbedd ma nag da nga naan xanaa kii du la fekkoon ci jàkk ji nit day am nu mel fës mu leer ñu xam la waaye bari nañ ci suñu biir ñoo xam ne moom dañuy xaaj seen bopp boo leen fekkee fii ni ñuy mel du bokk ak boo leen fekkee feneen am ñoo xam ne bëgg dara tax na fa ñuy wute dara bu ñu fa demee yeneen melokaan la ñuy yor yeneen melokaan waaye suñ dilsee ci nit ñi nag doon keneen nit loolu lu fa jar dana dégg mel ni mbokk moo xam ne dafa mas a nekk ci réewum naar waaye sant yu mu sant nag bu dee ci Sénégal daa bari ñu ko sant ñoo xam dañuy jullit saa yu mere rek day dem ne day tubbi su bëggee xaalis day dem ne day tubbi moom diini jàll neexu ko day bàyyi ñun neexal ko jox xaalis mu dalal su reesee ba loola jeexee rek mu jékki-jékki def déclare loolu kooku am narkat la ci ay jëfam alal jarul loolu te mi ngi am nag lu bare bari ñoo xam ne kon li ñuy jëf ak niñ mel bokkul nit moom li baax rek suñ la gisee sa zahir tegtale sa baatin waaye saa bu fekkee ne ni nga mel ci zahir ak ci baatin bokkut ku jëflante yow xam ne ni li nga ko wanoon bokkut am ci ñoo xam ne jaay ak jënd buñ dikkee luñ la leb nga lebal leen ndax seen comportement waaye bu fay jotee nga xam ne meluñ noonu ñooña loola ci nar ci ay jëf la bokk ni ki nga xam doon dana nekk ci yéene it xadis boobu nga wax ne waa ji yu shahidoon ak ki doon joxe alal ak borom xam-xam bi bañ dikkee suñu borom laaj leen kii ne dama amoon xam-xam ngir dëgg ngir yàlla kii ne dama doon shahid ngir taxawal lislaam mu leen wax leen dëgg yow da nga doon xeex ngir ñu ne da ngaa ñeme wax nañ ko kii da nga doon joxe ngir ñu da ngaa tabe wax nañ ko kii da nga doon jàng ngir ñu ne aalim nga wax nañ ko kon lu ci nekk lañ yéene woon bokkut ak lañ doon def moo tax bu yemal xamee du leen jariñ dara kon loolu it bokk na ci lii wane ne wax lu dul dëgg amul njariñ amul benn njariñ kon lu yaatu yaatu la dana nekk ay wax ni ma ko waxee léegi dana doon ay jëf waaye dana doon it lu nit di fas ci xolam di doxee nu wuuteeg noona yooyu yëpp nag nit ki da ko war di segg ci boppam ngir mucc ci ndax liy jafe-jafe bi mooy saa boo ko bàyyee muy sax di màgg ndànk-ndànk bu xasee dëgër ba ami reen génn ko sa bopp dootu yomb day gis nit koo xam ne da koo tàmm buntu ko bàyyi day dem bay am ci xolam yéene bëgg a bàyyi fen waaye du ko mën saa bu situation teewee rek mu fen loolu li koy waral mooy tàmm ko moo tax moytu la su ko defee nag yi koy waral yu baree bari la lii tax nit di fen yu baree bari la mbokk yi waaye ba ca jiitu mooy gëm yàlla gu doye di li ñuy tudd danful iman dana yóbbu nit ci mu fen waaye doomu aadama ji bu gëm yàllam dëgëree dëgg-dëgg lu koy jaral fen ci àdduna du am ndax du soppi dara maanaam nit mënta fen ba tax mu am lu wërtoon a am mënta fen ba tax mu mucc ci lor wu jóg jëm si moom te yàlla na mu màgg si kon jëru ko waaye ñàkk gëm yàlla gu dëgër ak ñàkk bàyyi xel yàlla di ñàkk wax muraqabatullah yooyu dana waral nit di fen foo fekk am narkat rek bàyyil xel ne gëm yàlla am dëgërut bàyyiwut xel yàlla ci lu bari ndax jamono yi ngay wax loolu dëgg yàlla di la gis ca saasa mënoon na la rey foofa wala mu toroxal la ci kanam nit ñi mu suturaal la ki gëm yàlla di bàyyi xel yàlla du doxee noonu kon loolu ku ragal yàlla
di bàyyi xel yàlla gëm bu mat du fen. kon ñàkk gëm yàlla ñu bàyyi xel ne kon fen màndargam ñàkk gëm yàlla la, gëm gu dëgëru. am ñoo xam ne leen tax di fen ragal la, ragal ku leen mbugal, ragal ku leen yedd, ragal ku leen critiquer daa tax ñuy fen. xale yu bari fi ñu jànge fen bokk na ci ragal ku leen duma. bu fekkee ki leen di yar amul xikma ba lu ñu def rek mu duma, saa bu ñu defee aw njomme buñ dikkee dañ koy weddi. moo tax loolu yarekat yi war koo moytu. ak looy mën a yar gone gi na nga ko yar ci mu ak lu mën a xew na wax dëgg. waaye boo yóbbu aw fitam ba nga xam ne day jàpp ne su waxee dëgg ñu ray ko ba tax mu fen, mooy li nga ko mën a moytuloo yaa ngi koy dugal ci lu yeesu loola. loolu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel fexe ba gone yi buñ fen ngir ragal am mbugal. ñi tubaab yi def nga xam ne seen xale ak lu mën a xew boo dikkee dëgg lañ lay wax, yar boobu jullit ñoo ko moom. war nañoo fexe ba gone yi moom ak lu mën a xew nañuy wax dëgg. waaye buñ ko defut mooy jur ñoo xam ne ca ak ngone lañ tàmmee loola màgge ko nag dañuy mujj fu dara xewee rek nañ fen ba jàll. maanaam tey bu mbooloo ñëwoon fii ñu bëgg a dugg ci barab bi sax buñ dëkkee fii dañuy wax ne ñun ci xidmatul muslimin lañ bokk ndax bëgg a teew rek. te mën ngaa wax fi nga bokk ñëw teew jariñu fi waaye danañ yóbbaale bàkkaar ndax tàmm nañ bokk na ci ay loram boo ko tàmmee dootoo ko mën a bàyyi. moo tax loolu jàpp na moo tax bàyyi xel la. bokk na ci li waral fen mbokk yi intérêt bu teew, maanaam ñi nga xam ne intérêt tey jaral na leen lu ne. bari na nit ñuy fen loo xam ne ay seeni njariñ moo leen tax di fen, xam nañ ne lii du dëgg waaye buñ ko waxee xëy na jariñu ci njariñu teew duñ bàyyi xel la muy jur boo lëggee. loolu nag da nga ko fekk ci biir yaxantukat yi, jaaykat yi si bëgg seen marchandise jar dana tax ñuy wax lu dëgg, di la wax nangam laa ko jënd te jënd wuñ ko lool, di la wax fay nañ ma ci nangam te kenn fayu ko ci loola. yooyu mbokk jërta xeeb ndax jaam bi wërsëgam képp lay lekk. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam daa waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha. loolu bu ko nit ki xamee fen du ko jaral ndax du soppi ci dogalu yàlla dara, li mu war am képp lay am. ki nar a jënd ci yow boo waxee dëgg dana jënd, waaye am na ñoo xam nag dañuy wax lu dëgg ngir bëgg a jaral. bari na yoon loolu ci liggéeykat yi da ngay wax ak ñu ab liggéey wax leen délai boo xam ne ñoom xam nañ ne mënu caa sotti ñu ne mën naa ko ci sottal, fa ngeen di mujj mooy xuloo léeg-léeg ngeen mujj ci yóbbu attente, kon amul njariñ. am na ci liggéeykat yu bari tailleur yeeg maçon yeeg ministre yeeg xeeti liggéey yëpp bu xeeti xew yu amee day gis wax li muy gàddu xam na ne mënu ko fay sottal, te ku ñëw dañ la wax ne la bu sawee yàlla balaa bis bi dana noppi, te moom mi wax loolu xam na ne mënu fee noppi. loolu wax lu dëgg la, alali àdduna jëru. dong yi jàngkat yi li ñuy wax tricher ay fen la. may faral di wax dong yi ne leen saa bu ñuy def imtixaan ab xale mu tricher ba jàll jàpp na ne nax na ñi mu doon ñi koy jàngal waaye boppam la na. ndax imtixaan lan la dañ lay seet ba xam yow mii fu sa mustawa toll. bu fekkee agsi nga fii ñu jàppale la nga jàll, boo fi agsi wut ñu dimbali ba nga agsi fa. léegi boo wanee ne man lii xam naa ko te fekk xamoo ko yow yaa gën a loru ci mbir bi. ki lay jàngal ak ki yor daara jeeg seen yoon néew ci fi nihaaya jeexit ja cee tofu ak awaqib ya ci sa bopp lay dal boo lëgee. kon loolu amul njariñ, waaye day gis muy am lu bare bay. moo tax ki xam buñ koy nattu day def lim xam, ndax ki koy nattu daa bëgg a xam ndax lii mu ko doon jàngal xam na ko wala xamu. bu ko xamee bu fekkee ne xam na ko bu fekkee ne xam na ko bu fekkee ne xam na ko nga jàll ci leneen, bu ko xamul nga dëppaat ak moom. waaye dafa mel ne li am moom mooy tricher moom lu yaatu la ci biir jàngukaay fi ñuy jàngee lislaam ak fi ñuy jàngee leneen yëpp ci am. ñëpp ko war a moytu, waaye rawatina ñi jàng lislaam moom. am shahada boo xam ne xam nga ne tricher moo la ko may, boo wéeteeg sa borom xam ne lii nga am ci ay pexe nga ko amee, loolu jullit da ko war a moytu.
ndax bu yëpp demee yaa fi des wéet ak sa borom xam ne lii kat damaa tappale ba am ko loolu dara jëru waaye mi ngi am ba tey fen mi ngi am ci di falsifier ay kayit léegi gis ngeen ci jamono ay nit ñoo xam dañuy jékki-jékki rek génne diplôme bu rëy ne la am nañ ko loo xam ne ci njàng lañ ko war a wuti ba am ko nga dem jënd ko ñëw teew boobaa ki koy jaay ak ki ko jënd ñëpp ay narkat lañ ndax lii daa am foo jaar am ko jaroo fa kon suñ la waxee ne am nga ko yow ki la ko waxu dëgg yow mi wax ni am nga ko waxoo dëgg loolu yi jàpp na lu ma ta bàyyi xel la léeg-léeg nag mu am ci yoo xam ne lor la ay nit di ko def masalan tey kayit yi ñuy wut ay kayitu juddoog yu demee noonu nga xam ne léeg-léeg nit ki day bëgg a jàng ñu ne ko fii boo fay jàng kayitu at sàngam dong ngay mën a jàngi loolu bokk na ci li ñu waroon lijjanti tey am njàng wurta am at ci dëgg-dëgg ku mën a jàng rek war na la mën a yóbbu nga jàng waaye jural na nit ñi wax loolu am dem soppi seeni kayit judduwaat loolu mbokk yi wax lu dëgg la de saa boo defee 6 mois ne juddu naa 98 te fekk yow 96 nga juddu mooy signé nga kayit boo xam ne xam nga la ci nekk du dëgg mu des nag loolu ci dugal bu day ñàkk pexe la xëy na ñu jéggal la ko ña la ko def loo ñooy gàddu bàkkaar bi waaye lu mat a moytu la fexe woon ba yëpp jóg fi nit ñi di mel niñ mel buñ bëggee jàng-jàng buñ waree jàng-jàng loolu moo gënoon waaye mi ngi am nag moom yu bari kayit yi ñu yor du seeni kayit àgg na ci tukkat yi sax ñoo xam ne léegi dañuy tudd muudu jël kayiti sàmba tudd ci tukki ca nga ne bu ñu génnee sàmba la ñuy tudd rek ngir bëgg a tukki loolu yëpp nag jàpp naa ne jëru ko daal jëru ko kon bëgg a am bari na xeeti fen yoo xam ne bëgg a am dara moo ci dugal nit te buñ bàyyee xel ne du soppi dogalub yàlla kon jëru ko bi ci des it nag bii dana tax di fen am na barab yoo xam ne barabi fen la moom nit ku fa màggee yaroo fa kenn mënte dee nga doon am narkat ndax ñañ fay gën a yéem di leen gën a naw nit ñi di leen topp ay narkat lañ jaww ju mel noonu ku fa màggee it boo muccee ci nar yàlla moo tax bii saaliha am solo di taxoon sëriñ bi radiyallahu anhu fonkoon lool bii saaliha di berook nitam bokk na ci lu mel noonu yóbbu leen jaww joo xam ne mbaax a fa ne ngay dégg mbaax di ko gis soo màggee da ngay baax waaye barab yi nga xam ne nag am safaan ngay dégg moom ngay gis boo màggee noonu ngay mel te bari na ci suñ mili yoo xam ne nag ay nar rek nga fay dégg télé yeeg rajo yeeg journaux yeeg yépp ay nar lañ cee xëyal te yi ñi def ay nar boo ko seetloo ñu ëpp ay ceetaan ñi leen di seetaan foofu la gën a bare ñi ëpp ci nit ñi duñ xam lu tax ñu leen di seetaan kon dañuy jeexitalu ci ñoom su boobaa loolu it aw nar la tàmm ko dana tax du ko mën a bàyyi am na ñoo xam ne nag ragal bëgg a mucc moo leen tax a fen bëgg a mucc wax naa ko ci xale yi loolu moo tax moytu la dawal ko ci oto yi léeg-léeg ñu dajeek ab takk der boo xam ne day bëgg a mucc ci ayam tax mu wax ko lu bokkut ak li am léeg-léeg mu yor kayit yu jeex du la nga wax ne jeex na léeg-léeg muy dawal du yor aw kayit boo ko waxee dama ko fàtte ci kër gi te bu ñu la toppoon ba ci kër gi duñu fekk wenn kayit yooyu yëpp day xeeblu nit day suufeel nit am ñoo xam ne dañuy fen ngir lan ngir dañoo am seenum noon buñ bëgg a yàq àddunaam di ko sosal di wax lu kenn mënta dégg bis bu yàlla sàkk ngir dégg ñuy xuloo seen wax lu ñuy wax ñoom nañ fexe ba yay rek nañ fexe ba yay ma sama dégg koo xam dafa xuloo menn mbokk ñu ànd mu di ko kalaame di ko yóbbu ci seen kilifa mu dem ba ci yoon wi ne ko sëñ bi yow nit ku baax nga bu ñu àggee ci kilifa ga danaa fen ba yey la te yow mënoo fen xam nga kon kooku moom jël na fen def ko nga naayam kooku yi daal di xam ne li wax dëgg la mu jàpp ci yàlla lu mel noonu mi ngi am ci biir société ñoo xam ne luñ mën a fen ngir seenum noonu yàqu jaral na leen seetuñ ci yàlla seetuñ ci dara mën nañ laa sosal lu ne
mën nañ laa créer lu ne, mën nañu jàppalante ku ne ci yow ngir loolu. moo tax loolu rawatina ñi yëngu ci politique nañu bàyyi xel ne politique jërul loolu. di wax loo xam ne yow mi koy wax gëmoo ko, bis dana ñëw sax nga jëfaat maa nga wax lu ko weddi, kon dara jëru ko ci àdduna. bokk na ci lii waral nit ki doon fenkat bëgg ay nettali. am na ci doomu aadama yoo xam ne nettali moom dafa mel ni sidir gu daw seen deret, lépp luñ dégg tey bala ñoo am jàmm nettali ko keneen. sallallahu alayhi wa sallam noonu na kafa bil mari kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. nit koo xam ne lépp loo dégg nettali ko xamal ne fenkat ngay doon, ndax li ngay dégg ay fen mënu ci ñàkk moom. moo tax nit it saa bu déggee dara na nga ko segg bala nga ko nettali, ndax jar naa nettali nga njëkk lijjanti sax nag, même bu ko jaree tem doon dëgg ndax am na njariñ, yooyu war nga koy xalaat. kon bëgg ay nettali bokk na ci li tax nit nekk fenkat. am na ñoo xam ne nag jàngoro jooju la yor, bala ñoo am lu lay neex rek buñ toogee ne ndax yëg ngeen nàngam. loolu bokk na ci li muy jur, dañuy ne ci barab am kuy wax dara duñ dégg wax ji lépp de, dañ ciy dégg dara génn nettali ko ci bokkut ak na demee. bu leeree mu ne man kat dama foogoon ne. moo tax yooyu yëpp ndaw ñi nañuy moytu yu mel noonu. lépp loo bëgg boo koy nettali na doon lu am njariñ bi ci des, waaye na nga fex ba mu doon dëgg tey na la leer nañ ñi. boo ko déggutoon na nga ko gis ba mu leer, waaye léeg-léeg da ngay jot ab xabaar rek doo jot bopp ba doo jot genn ba ci digg bi ngay dégg dara daal di dem nettali lépp mu jur ay safaan. imam Malik daana wax ne ida kunta mutakalliman bi kulli ma sami'ta fa anta kazib. loolu bari na ñoo xam ne moom loolu seen métier. am ñoo xam ne nag dañuy nar ngir bëgg nit ñi xam ne ñi ngi fi, loolu am na mbokk yi. waaye yoo xam ne amut ay bagage waaye mën nay nar nag nit ñi di ko bàyyi xel. li gën a doy waar mooy léeg-léeg da nga ko gis ba gis ko ci ay imam yu xutba di sos ay xissa yoo xam ne yenn ay léeb la, yenn ay théâtre kat ñoo koy théâtre, waaye danañ ko wax ngir bëgg nit ñi leen bàyyi xel. mbokk yi loolu mooy lan? nit ñi bàyyi la xel te yàlla jëppi la lu muy jëriñ? te jaam bi saa bu waxee lu dëgg te moo ko tey yàlla da koy jëppi. kon lu mën a xew loo bëgg nit ñi yéem la yéem, loo bëgg nit ñi topp say waxit fexeel ba wax ne doon dëgg, ndax gàcce gi muy jur saa bu leeree ne li nga wax dëgg rek lu mu la yëkkati woon dana la ko wàcc. te loolu mi ngi am suñu biir ay nit ñoo xam ne bëgg nañ fu ñu toll nit ñi leen bàyyi xel. moo tax jamono yu ne bu dara xewee bu ñu amul lenn luñ ci net dañuy créer dara nettali ko. loolu ci xeeti nar yi am ñàkk solo la bokk. yàkkamti dana waral nit ki nekk ab fenkat, ñàkk teey dana waral nit ki nekk ab fenkat. yàkkam ak ñàkk teey. am ñoo xam ne nag ak rëy moo leen jàpp, ak rëy moo leen jàpp ba tax ñu wax lu dëgg, ndax xëy na fii bu ñu waxee lii dëgg seen daraja wàcc wala nangam tax ñu daal di sos ay wax. loolu bokk na ci li yées, bokk na ci li yées, ndax jikko jooju jikko ju suufe la, jikko iblis la. wan sa bopp ne yaa féete kaw ba lépp luy tax lu nur da ngay suufe da nga koy nëbbu wan nit ñi leneen. iblis laanatullahi alayhi la ko alak rëy googu la, ba ko yàlla joxee ndigal ci aadama mu lànk da ko wutal aw lay, nee na ana xayru minhu la wax. loolu waxu dëgg, ndax yim teg ba jàpp ne moo gën loolu du teguwaay. xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin la wax. kan moo ko wax ne ko annaaru xayru min at-tiin? gis-gis boppam la. moo tax nit daa war di teey, looy waxit nga teg ko ci ay teguwaay yu wér soo bëggee mu nekk dëgg, soo bëggee mu nekk dëgg. iñaan dana tax nit nekk fenkat. iñaane nit lu mu am boo ko gisee xamoo nooy def nga wut ay bunt sosal ko ay wax ngir ne nangam a tax mu am ko, wala nangam la def ba am ko waaye jaaduwul. loolu ci wet yàlla bokk. am na nag fen yoo xam ne moom wéradi la, daa am nit ñoo xam ne moom dañ leen a war a yóbbu hôpital ñu faj leen. dañuy fen guddi ak bëccëg, fen woo xam ne amul leen benn njariñ, amul société bi njariñ. am na mbokk mu daa wax loolu naa ne moom dana fen, waaye nag fen wu ko amal njariñ lay fen. nee na fen wu ko amal njariñ lu mu la jariñ rek dana la yàqal lu ko ëpp fii ci àdduna ba ak bu àllaaxira. waaye am na ñoo xam ne dañoo wéradi moom, dañuy dikk toog fii jekki-jekki rek sos lu rëy
nit ñi xool leen ñu ne ceel di xoole ñoom ñoo gën a xam ne waxuñ dëgg mbokk yi loolu wéradi la. au moins ki nga xam ne xëy daa am lu mu bëgg am lu mu ragal man nga ne kii kat day fen waaye am na lu ko ci ñeel waaye fen woo xam ne amul benn njëriñ loolu ak wéradi la te am ñoo xam ne ñu ko dal nag mënuñ ko bàyyi. moo tax ndaw dañ koy teel a teg ci fu baax ngir mucc yooyu gis buñ ko sàgganee borom xaw dañuy wax ne ndab du widd boo ko ubbee defoo ci dara ngelaw solo ci waaye du widd mooy ndaw ñi boo leen bàyyee nii fekk benn nga sol ci lu baax mbaa lu bon ñëw dugg ci biir loolu nag faaw am yitte ci ndaw ñi bañ sol ci ñoom ak dëgg ak baax ba bu ëllëgee duñ nekk ay fenkat yoo xam day nekk feebar ci ñoom duñ ko mën a bàyyi. danger bi nekk ci fen nag moo lënkaloo ak mujjam moom la ñuy mujjee maanaam lépp am ay lor la ci bakkaar yi mag yi la bokk da yóbbu sawara sallallahu alayhi wa sallam nee na man kataba alay mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar da yóbbu sawara. benn waaye ñëw na ci ay salaam ne ko bakkaar yi mag yi mooy yan mu ne ko bokkaale yàlla mu ne ko bu ci tegee mu ne ko dog ak mbokk mu ne ko bu ci tegee mooy fen ngiñ loo xam ne yow mi giñ xam nga da ngay fen ak koo xam ne nee na day jël alali jàmbur ci ngiñ loo xam ne fen la daa giñ ba jot ci alal ji te xam ne day fen ci ngiñ li maa kon daa fen ba am alal kon ci bàkkaar yu mag yi la bokk yi nga xam ne bu ko jàmm bi tuubul bu yowmal xiyaama mën na ko yóbbu sawar wa billah mandargam kéefër la it nag mandargam ñàkk gëm yàlla innama yaftari al-kadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah wa ulaika humul kaasibun la Alxuraan wax ñi gëmul yàlla rek ñooy fen mas nañoo laaj alayhi salaam ne ko ndax ab julit dana nekk ab ragal mu ne waaw ndax dana nekk ab nay mu ne waaw ndax dana nekk ab fenkat mu ne déedéet beneen xadis wax ne wa yutba'u al-mu'minu ala kulli xulla gayra al-xiyaanati wal kazib nee na julit dëgg jikko jure mën na ko yor ci jikko yi ba mu des wor ak fen waaye jullit tigi du fen jullit tigi du wor loolu it moo tax bàyyi xel la mandargam naafeq la yi ñu wax ne mooy mandargay naafeq yëpp fere nga ci biir ayatul munafiqi thalath ida xaddasa kadab wa ida waada axlaf wa ida utumina xaan ñett yëpp ay fere nga ci biir kon mandargam naafeq la te innal munafiqina jàng ngeen ko fi darakil asfali minan naar kon bokk na ci li fen di wàññi day tax a doonu naafeq te naafeq fa gën a suufe ci sawara mooy këram boo ëllëgee kon lu fu jar amut xutilal xarraasuun borom xaw tafsir ne nañ yàlla rëbb na fenkat yi lay tekki lu'ina alkadaabuun day tax doo am noflaay waxoon na imaam ali ne ko imaam xasan ne ko fa inna sidqa tumanina wa inna alkadiba riba kon daa maa yaribuka ila ma la yaribuk fa inna sidqa tumanina wa inna alkaziba riba fenkat dëgg xelam dootu dal ndax waxtu we day jàpp ne fenam yi mu tees day waral feebaru xol fi qulubihim maradun fa zaadahum llahu maradan wa lahum adabun alim bima kaanu yakdibuna ci yenn xiraa yi yakdibun ndax lan doon ngeen doon ay fenkat moo leen tegal lool ku bañut fen ngir toroxtay àllaaxira yépp adduna ji rek yontu yàlla Muhammad salaam nee na fen day wàññi wërsëg nee na woon birrul waalidayni yazidu fil umr wal kadibu yanqusu rizq loolu rek war naa tax amul njariñ kon day taxit yëngu bi ngay yëngu du barkeel noonu na al bayyaani bil xiyaar maa lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana buurika lahuma fi bay'ihima waaye wa in katama wa kadaba muxiqat barakatu bay'ihima islaam moo ko wax nee na ñaar ñi jëflante ci jaay ak jënd bu ñu waxee dëgg yàlla barkeel njaay ma ngeen ma waaye bu ñu fenee yàlla teggi barke ba loolu moo tax mbokk yi ngeen gis jaaykat boo xam ne day bari xaalis lool bari alal lool waaye dana dund ba faatu kenn du gis lu mu jariñ yàlla lu baax lu mu def alal li ñu bari ba du ko jariñoo loolu mooy alal ju barkeelu doon fenkat ba am alal bokk na ci ay loram alal ji doo ci def lu baax boo ko bëggee doo ko mën dafay nekk rek nga faatu ñu mbugal la ci te fekk doo ci jariñu
moo tax lay gis nit koo xam ne dañuy woote lu baax ñëpp di yaakaar mu def ci du ci mën a def bu ñu jàpp ne ci moom la alal ji baaxut ndax ni nga ko fàggoo ay fen dajaa nekk fexe am alal ju bari day nag te boo ci bëggee def lu baax doo ko mën a def loolu lu ko jar amu fi te fen day waral sa alal ji doo ci mën def lu baax ndax barki du ci nekk day waral malaaka yi soli la am na xadis bi wax doonte am na wax lu ci wax waaye maanaam mën nañ koo jàpp ida kataba al abdu tabaada al malaku anhu miilan min natni ma jaa bi ne ab jaam boo xeelul dëgg nee na malaaka yi dañ koy sori ndax day xet nee na aw fen day am xet gu naqar gu muy àndal doo ko yëg nag ndax mbiru maanaa la day waral yàlla du muy jaam bi yu day salaam nee na ñett ñii yàlla du wax ak ñoom bu yomal xeemee du leen xool bu tub yërmande du leen taskiya bokk na ca Abu Sarr ne ko ñooñu de perte nañ ñoom ñu doon mu ne ko ku bëgg àdduna di tiitaru ak kuy ñaxe ak koo xam ne day jaay te ci ay fen lay jarale marchandise am nee na ñooñu yàlla jéppi ne leen bu yomal xeemee du leen xool bu tub yërmande mbokk yi alal jarul loolu bokk na ci lori fen ak mu jëm day tax dootu am confiance kenn dootu la wóolu am na ci nit ñoo xam ne lépp luñ la wax buñ daanee leen nga ne diw ko wax ñu ne wax ñu ne kooku jërut dóor sa gone waxi diw jërut du mu sa doom am na ñoo xam ne fi ni nii ci société bi tekkee duñ dara gone ñu ndew sax teguñ leen fenn ndax lan yàgg fen di wax lu dëgg ba mujj nit ñi jëppi leen loolu bari na lool rawatina ñu yëngu ci politique nga xam ne bu ñuy wut lu ne mën nañ ko diggee waaye bu ñu amee fàtte lépp ñi ngi jàpp ni nit ñi teg la leen fenn waaye ñëpp leen xeeb boobaa moo tax nit lu metti metti li ngay wax neex doon dëgg ci yow dëgg bu la jëriñu du la wàññi dara waaye am na ñoo xam ne moom wax lu du dëgg jaral na leen lu ne ba tax teggeetuñ dara waaye daa waxoon ne ida urifa al insanu bil kadbi lam yasal lada naasi kadaban wala kaana sadiqa bokk na ci ay loram a fenkat bu waxoon dëgg tey sax ñu ni waxut dëgg boo waxoon dëgg tey ñu ni waxut dëgg am na xadis bu ko wax wala yazaalu rajul yakdib xataa yuktuba inda allahi kadaban yakdib wa yataxaral kadib xataa yuktuba inda allahi kadaban nga xam ne moom signal nañ moom kasab la lu mu waxati it bu kaw ga nekkee dëgg it ci biir gi dëgg loolu bokk na ci ay loram mbokk yi day tax yàlla xañ la ak gindi borom bi nee na inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab yàlla du gindi mukk koo xam ne musrif la waaye kazzab la yàlla du ko gindi mbokk yi hidaaya bu jeexee ci nit lu fa des dara de su fa day waral nit ki it ñu dàq ko ci yërmande yàlla jàng ngeen ci alxuraan summa nabtahil fa naj'al laanatallahi ala alkaadibin rëbbum yàlla mooy xañ ko yërmande day yóbbu nit ci ak ngon iyaakum wal kazib fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wal fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu al abdu yakdib wa yataharra al kadib xatta yuktaba inda allahi kaddaaba day waral gàcce yowmal xiyaama yonent yàlla Muhammad islaam nee na te li muy wax nag mbokk yi mi ngi am lu bari de képp ku wax ne gént naa nangam te géntu dara bu yowmal xaamee danañ ko jox ñaari pepp ne ko fexeel ba pepp yi nga fasan leen ñu fasaloo nekk benn te du ko mën mooy dañ la gàccaal teg la loo xam ne doo ko mën a def mooy di wéy di la mbugal man taxallama bi xulmin lam yara kullifa an yaqida bayna sha'iratayn walan yafaal te day gis koo xam ne day jëkk damaa gént nangam saa bu dikkee nett la gént koo xam ne moo ko créé ràbb ko li koy firndeel bu ko nettalee tey bu ëllëgee bu ko nettalee tey yokk ci maam waa ji wutkati mbooloo yi ak jaaykati ndox yi nag ñoo dàq yooyu nettali gént rek lii dama gént ñu ne boo ko defee nangam dama laa géntal nangam te am ci nit ñoo xam ne yàlla daf leen natoo saa boo leen ne géntal naa nangam seen xel dootu dal ñu lay nax rek loolu mbokk yi bokk na ci li muy wàññi fen day yàq ay relation bari na ay bokk yoo xam ne la leen tàggale kenn na fen seen diggante ba seen diggante dox ci yàqu mbokk yàqu ñu nekk ay noon di bañante di waxante lu ñaaw mën nañu dem ba jëlante ay ngànnaay ba rayante ay faat bakkan am ca ngir lan wenn fen
ki fen boobu moom bàyyiwut xel ne loolu lépp bu yomal xeeme yàlla dana ko laaj masul amal lay ci yooyu mu def yëpp ak lam jur. loolu nit ki bu ko dee bàyyi xel jàpp naa du nekk mukk ab fenkat ndax dara jëru mënu ko jur jariñ dara te da koy mën a wàññi di ko lor lu bare bare du ko jur dara te da koy wàññi moom. bari na ci société bi tey diggante yu yàqu aw fene ko yàq bari na sëy yu tas aw fene ko tas moo tax loolu lu ma ta bàyyi xel di takk soxna wala ñu lay ngoro nga wane noo melut bu yàqoo yaa ko yàq. moo tax nit ñi li gënoon rek mooy nañ mel niñ mel képp koo xam ne na nga mel na mel nit fekk la ci loola bu la bëggee dootu la bañati waaye bu la bëggee ngir mazharun kaadib bis bu leeree mu génn ci yow su ko defee nag ku ne di jiñ sa morom bare na kon ay relation yu yàqu tey mën nañoo wax ne fenn moo ko yàqu kon baaxul fii ci àdduna baaxut wala xira képp koo xam ne it dara ji àdduna ju mën a am bu xasee nekk fenkat mënta fexe ba nit ñi warmal ko wax ju mën a wax ñu ne ah waxi diwa fii ak gisu leen ko bu leen ko gëm. moo tax ñi nga xam ne buñ dikkee ay ngiñ ñu métti la ñuy ànd ak yow day faral di wax mbokk yu bari na leen su may waxee yow jëru nga may giñal boo waxee gëwuma la boo giñee duma la gëm. nit ñi foofu la ñu war a toll maanaam fexe ba nit ki da ngay wax rek ñu xam ne wax nga dëgg waaye faaw nga dëgëral say wax ay muharrijaat yu metti te mën naa am wax ci dara du ci dëgg bu ngeen doxee tuuti pënd ba wuri ñu xam li nga wax dara du ci dëgg. loolu nag bokk na ci li nga xam ne li yàq suñu société bi loolu ci la bokk kon lu ñu war a waxtaanee tom bu am solo la bu mati càmbar la ba nit ñi moytu ko. Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim mii nga xam ne mooy suñu royukaay di suñu jëwriñ ci toolu islam bii bokk na ci li mu doon liggéey ci jaboot gi fexe bañ nekk nit ñu dëggu fexe bañ doon nit ñu dëggu nekk ay muriduna saadiqoon gis nga ko murid saadiq sëñ Moussa Ka nee na am na muridun faasiq maanaam murid moom bu nekkul saadiq rek du nekk murid maanaam leneen lay doon kon bi fatxil miim waaye laysa bi dammil miim loolu nag ca la tàmbalee nga xam ne ñiy ñëw dañuy wuy si ngir yàlla dund ngir yàlla loolu nag lañ war a suuxat njaboot gi mu sax fi lépp lu ko yàq ñu moytu ko te li ci gën a yomb mooy fen ndax fen dafa yomb bokk yi du la kuti dara da ngay toog fii di jékki-jékki rek nar aw nar ñàkku ci dara li tax mu yomb mooy loolu moo tax lu mat a yar njaboot gi bañ gëm ne sëriñ bi la mu waxoon la mu nettali woon ci aljawhar ne nit ki dana fen aw fen fenoo ne bërëg départ wuti aras bu àggee li muy wax ma maay fenu diw ci barab sàngam moo fen fen wi ci boppam mooy njëkk rëbb waa ji ne laanahullah yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb nee nañu bindal ko ca juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne benn mu nekk toll na jabalu Uhud mbokk yi lu fi jar loolu kiis ba waaxida moo tax aw xeet duñu mucc te bàyyiwuñu fenn tubaab yi li ñuy ñàkk pëstéef li ñu ñàkk solo li ñuy wedd yàlla fexe nañ ba seeni njaboot moom lañ leen yar ci jàpp ne li ñuy wax dëgg la ndax bu dul dara nga sowe sa bopp wax loox joo xam ne buñ ko gëstoo ndekk yaa ko wax waaye du dëgg léegi lim lay wàññiwaat lépp lu la mayoon dal la ko xaj léegi lu jar loolu am na fii ci suñ biir société bi ñoo xam ne mën nañ ko wax démb ak barki dem ay kilifa lañu woon am doole yi àdduna masalan waaye bañ ñàkkee doole ja fu ñu romb nit ñi di leen xeeb te doomu aadama war naa mën a nag am cër yu rëy boo fa jógee it am worma di la ko sédd waaye bu fekkee daa wax nit ñi dëgg nag kenn loolu teg fenn gone yi ndaw yi sax ci yow la ñuy foyee ndax yaa fa waxoon nangam defoo ko bi ñu des it nag ñu bàyyi xel ne fii ci àdduna loo xam ne ab jaam mënu ko am ci dëgg bu ko ay fen maye it dana ko xañaan waaw loolu nañ ko bàyyi xel lépp loo xam ne mëni su ko am ci dëgg bu la ko fen maye it dana la ko xañaan tey ay am si la yu dul jeex bu ñu seetoo suñ kilifa yi nga xam dañ leen a yar ci dëgg rek taraanga ju leen yàlla sédd taraanga ju sax la ba bu ñu fi jógee day wéy doon taraanga ku leen wuutu waale taraanga jooju loolu nag mooy li nga xam ne jàpp naa ne moo mat a bàyyi xel kon maa ngi jeexal di wax ne dellu di gërëm
mbokk yi nga xam ne ñoo tànn tomb bu am solo bii nga xam ne bariwut lu ñuy dégg ñu ko waxtaane ci penc bi te war ko waxtaane nag ndax jàngoro la joo xam ne mi ngi ci kër yëpp mi ngi ci góor ñi mi ngi ci jigéen ñi mi ngi ci mag ñi mi ngi ci ndaw ñi mi ngi ci kilifa yi jaboot yi mi ngi ci njaboot gi te nag ñàkk gi solo foo ko takkawee sunu ko kon yàlla nu ci yàlla musal ci njaboot gi daf ñu nekk ay sadiqun ndax maa sëdq ci la lépp amee yàlla ñu dëgguñu la àndal ñu baax ñëpp ñu dëgguñu lañu àndal sëriñ bi ak iraada sadiqa la woote woon bu ci sidq nekkatul amatul njëriñ maa ngi jégalu nag di baalu ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah. barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum wa zaadakum basarna fi ilmi wal jism. kon sëriñ bi yaakaar naa ne mbooloo mi déglu nañ waxtaan wi te it tomb yi leer na lool kon day mel ne tënk na lool li nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne dañ ko joxoon pour mu waxtaanal ñu ko te mooy li nga xam ne mooy fen maanaam di koy sabab ak li nga xam ne mooy danger bi ci nekk ak mujj gu ñaaw gi nga xam ne dana ko jural borom waaye sëriñ bi leeral dëgg-dëgg fen waaye it wax ne mbooloo mi tànn gi ñu tànn thème bi it loolu day wane ne mbooloo mu am yaakaar la waaye it bariwut luñ koy gis ci jataay yi xam-xam yi te muy lu mat a waxtaanee waaye sëriñ bi tamit daal di njëkk a leeral ne maanaam bu ñu waxee fen moom ay tur yu bari la am waaye nag benn amu ci solo moom waaye nag ci tënk rek mooy lépp loo xam ne wuute na ak dëgg maanaam bu dëgg nekkee ne la nekk ca ginnaawam loola mooy tudd alkazib donte nag moom lu yaatu la ndax mën naa nekk jëf waaye mën naa nekk wax mën naa nekk itam yéene bu ci nekk rek mën na koo doon waaye yenn saa yi sax mën naa nekk loo xam ne moom amul benn teguwaay maanaam dañoo jékki-jékki rek daal di koy sos nga xam ne amul benn sukkandikuwaay waaye mën naa nekk sax loo xam ne am na sukkandikuwaay waaye nag dañ caa dolli ba mu yàqu nga xam ne wax ja moom daanaka ko xamutoon doo ko xamante ndax dafa yàqu léegi wala mu nekk loo xam ne dañ koo wàññi ba dëgg ga feeñitu fa kon loolu lépp leeral na ko ci li nga xam ne mooy fen kon lu yaatu la waaye lu mat a bàyyi xel la waaye mu wax ne atteem moom fen ku ne xam na ne daa bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne tuub rek mooy tax ñu jéggal la ko maanaam li nga tuddee maanaam far ay bàkkaar moom fen bokku ci faaw nga tuub ko tuub bu sell doon la koo mën a jéggal donte borom xam-xam yi nag indi nañ fen yoo xam ne dañ koy def ay taqsimaat séddale ko di wane ne am na yoo xam ne dagan na am na yoo xam ne yu war la am yu sopp am yu sib am yu xaraam waaye nag sëriñ bi moom day mel ne bi mu waxee ci jawhar dane wa qaala qawmun kulluhu qabixu wa huwa fi madhabina saxiix nga xam ne day mel ni moom la gën rek mooy nit ki moom nu maa def ba bañ a fen rek loola moo gën mu fen kon daal li gën a lemtu mooy fen moom baaxut fen ak yàq doo nga la maa doon mu joxe ci misaal mu am solo mooy suñu Habib bi nga xam ne daana wax ne bu demee ba mënta ñàkk comme lu mel ni tey ji bi kenn ñëwoon ci sa kër nga bañ a fen nga xam ne da koy wër te bu ko gisee mën na koo lor nga rëdd aw rëdd daal ne fii daal xam naa ne nekku fi moom nga xam loolu lépp day mel ne kon daw rek wax loo xam ne du dëgg moo tax mu jëmbee la loolu kon day mel ne tudd na ci yu am solo tudd ci ay borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci fen ak ñum ñaawee Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ko daanaka nee na moom fen moom ko mosaan def ci kanamam rek noppi na ci yow dootu wax dëgg yow benn baat nga xam ne waxam moom faaw rek nga wax dëgg gépp mu lay doog a mën a diglu waaye tamit ku mel ne Seydina Omar ku bañoon fen la ak taxawaayam ba mu ci amoon Ibnu Mas'ud ak Abu Hanifa ak borom xam yu bari yi nga xam ne ay borom xam bi ñu mel Malik ak ñu ci aju waaye fen moom lu bari ay façon la nee na muy wax loo xam ne du dëgg waaye la ci gën a dansé nag mooy nga fenal ki nga xam ne mooy tabaaraka wa taala mooy suñu borom mi nga xam ne moo jubbi ñi ñëpp am na ñoo xam ne am nañ fitu waxal ko loo xam ne waxu ko te loolu yàlla bañ na ko lool te it rëbb na ñi nga xam ne ñoo koy def ci alquran karim waaye tamit naka noonu it fenal ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it nee na képp koo xam ne na nga ko waxal lu dëgg na nga jël ab sées teg ko ca sawara xam ne fa ngay toog kon loolu yëpp ay fen yu dansé la waaye tam bokk na ci fen yi nga xam ne daa dansé mooy fenal jullit ñi waaye tam mu bokk ci li siiw ci jamono ji mooy ashahadatu zuur mooy di seeral loo xam ne amoo ci benn xam-xam waaye xamoo ci dara waaye tamit am na ñoo xam ne moom dañuy fen ngir kaf nga xam ne ñoom dañ koo tàmm rek di ci kaf ak yooyu kon loolu it ci xeeti fen yi nga xam ne dañ koy moytu la bokk
waaye tamit bokk na ci xeeti fen yooyu alkadibu bil fi'li maanaam fen ci jëf nga xam da ngaa mel melokaan woo xam ne nii wala jëf joo xam ne yaa ngi koy melokaanoo te meloo noona lu mel ne tey jii ñi nga xam ne ñooy faral di sàkku yenn ci ay ndimbal dañuy melokaanoo melokaan yoo xam ne dëgg meluñ noona dañuy dolli ci loo xam ne bokk ci daal ci seen jëmm ak yu mel ne yooyu waaye tamit mu yem foofu daan ne bu dee fen nag li nga xam ne moo koy sabab moom lu bare bari moo koy indi bokk na ca yooya mooy koo xam ne amul imaan bu dëgër mooy doxul imaan day tax nit ki di wax loo xam ne du dëgg waaye tam bañ a bàyyi xel suñu borom tabaaraka wa taala dana tax nit ki di wax loo xam ne du dëgg ndax yàlla moom ku koy bàyyi xel nga xam ne jamono da ngay wax lu dul dëgg mën laa jël boobaa da nga tal leneen lu dul wax loo xam ne du dëgg waaye mu bokk ci yi nga waral it mu gën a bari muy ragal lu mel ne xale yi yenn saa yi nga wax leen dara ñu daal di tontu loo xam ne bokkul ak dëgg ngir ragal nga dóor leen wala nga méttatal leen kon nit loolu day mel ne yarekat yi am nañ ci masuule bu baax a baax ngir xale yi ñu leen tàggat ci wax dëgg nga xam ne sax am na ñoo xam ne ci mag ngeen naan man de moom boo waxee dëgg rek ma baal la xale bi bu tàmmee loolu rek day bàyyi li nga xam ne mooy ay nar lépp nu waxati rek day nekk dëgg ci moom te loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la waaye tamit maslaha nafsi day tax nit ki di fen mooy intérêt personnel nga xam ne kii nii li muy fen nii maanaam daa gis ne bu waxee dëgg intérêt ba mën naa dem mu daal di kon day mujj wax loo xam ne ay nar la ngir am maslaha daatiya loolu it nee na lu mat a moytu la lool waaye tamit daa bokk ci xeeti fen yi mooy alxish mooy liy faral di am ci imtixaan yi ci aju xale boo xam ne day jàng ñu koy nattu muy riche ngir jàll ci imtixaan booba loolu du dëgg te it li mën a indi ci ay lor lu bari ndax ëllëg fu ñu ko mën a teg it maanaam compétence moom du ko am day yàq rek ak di wax loo xam ne ni ay njombe la moo tax ci suñu jamono ji bari na loolu ñoo xam ne dañoo diplômé lool waaye bu ñu waxee rek nga dar sa gémmiñ loolu day mel ne kon xam naa riche mën na ci am wàll moom waaye tamit albia lu mel ne xeeti environnement yoo xam ne nii daa ñàkk solo lool day tax ku ci juddoo rek maanaam mën ngaa banaliser li nga xam ne mooy fen jàpp ne lu dagan la te fekk lu xaraam la kon bii lu mat a wutal nit la mooy albia as-saliha muy environnement boo xam ne bu baax la ku fa juddoo am na yoo xam ne da nga koy jomb doo ko mënati waaye tamit lu mel ne ay xeeti jugement ak ci aju di wàññi say attaques yooyu yëpp nekkul dëgg loolu ay naxaate la waaye ay wor la kon ku nekk daa war a dëggu ci lu mu maa doon boo nekkee mag jërul ngay wàññi say at ndax loolu mënu laa xañ dara te it boo ëllëgee mën naa lor société bi ndax dangay dem ba màgget ñu jox la ay fonction yoo xam ne ni mënatoo ko ngay lor nit ñi loolu lu mat a bàyyi xel la waaye tamit nit mën naa fen ngir lan ngir fenal ab noonam rek ngir yàq ab noonam ngir saboté ko ba ñëpp bàyyi ko waaye tamit nit ki noonu it bëgg ay xissa ak ay nettali rek ñaa tax nit ki di wax lu dëgg kadaalika it yenn saa yi day bëgg ñu ne moom kat mi ngi fi ba tax muy wax loo xam ne nii wóoru ko kon yooyu yëpp day tax nit ki di wax loo xam ne du dëgg kon day mel ne sëñ bi ënd na ci yu am solo yoo xam ne daanaka waxtaan wi am na solo lool waaye xataay bee tax mënuñoo tudd yëpp waaye daal ñu xam ne fen moom lu am mujj gu ñaaw la ndax dana tax maanaam suñu borom daal lay dëddu waaye tamit mandargaam yéeféer la waaye tamit mandargaam naafeq la kon fen moom ay loram yaakaar naa bu ñu ko lim fi ba suba du jeex kon sëriñ bi li ñu ci indi daal yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko dañuy doy looloo rek waaye di sant bu baax sëñ bi di ko gërëm bu baax ci tomb bi nga xam ne leeral na ko lool yaatal ko ba nga xam ne si képp ku fi nekkoon daal am nga ci lu doy sëkk loo xam ne boo ko yóbbaalee am naa yaakaar ne dina am njariñ lool ci yow kon daal ñu ngi sant sëñ bi bu baax a baax di ko gërëm bu baax ci tomb bi di sant mboolem waa Rawdu Rayaahin bi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom mooy suñu moor ak suñu Abdou Lahat ak ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ teew ñi ngi sant ñëpp di gërëm bu baax a baax kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.